te di leen jaajëfal bu dee yaa ngi doog a gis suñu vidéo ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi te xam ne chaîne bi vidéo yi am solo rek la ñuy def tey nag dikk nañ ngir wax ci actualité bi nga xamante ne moo lëmbee boole ba suñu yëpp muy problème Hizbut Tarqiyyah yi nga xamante ne moom la ñëpp di wax muy doon loo xamante ni ñun moom suñ gis-gis du ci sore muy ñàkk a déggoo ci kàddu rek la ñàkk a déggoo ci kàddu rek la waaw loolu rek lañ ki mën a jàpp di wax ne moom na ci yenn xelu mu di yëpp dal ndax lii moom problème la rek boo xamante ni ñaari mbir wala ñaari nit yoo xam ne daan concurrence si dara bu njëkkee boole mbir moom force ay problème mun caa ñàkk bañ gis ay plainte yoo xamante ni day dox si biir muy plainte yoo xamante ni dañ koy ñaawlu trop di ko ñaawlu foofu ba ñaaw yem waaye liñ ciy wax rek moom na nga xam ne moom jàmm rek moo fi mujj te itam moo fi sax waaw te yéen ñi ñëpp xam nañ suñu Muntaxa moo leen boole te boole googu mooy li nga xamante ni mooy li gën ndax buñ demee bay am problème bay ci dem ci justice yu mel noonu danañ xaw a bett ñi nga xamante ni ñoo leen di suivre bu ko defee rek kon ñu déglu déclaration bi nga xamante ni Makhtar Diène doon na ko def mu njiital Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos mu ci wax ci déclaration da ciy attaqué sax si Youssou Diène waaw ma ngi ci attaqué si Youssou kon ñu déglu boobu rek buñ paree ñu doog a. ñoo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi te wér njabootu Sëñ Tuubaa gépp yàgg fi te wér te ñun donga yi ñu def fas yéene doon wenn say te xam ni lu yàgg li sëñ bi bëgg rek ay am ku ko bëgg a gàllankoor yaay gàllankoor jërë ngeen jëf. waaw ñoo ko déggandoo comme ni ko suñu Makhtar Diène doon leeralee rek comme noonu mu ko waxee muy discours boobu tamit mën naa ne tàng na jër waaw ma ngay xam la ci discours bi ne moom li sëñ bi bëgg rek mooy am kon alhamdulilah muy boole ko dina am waaw mais nag moo defee noonu ndax Hizbut Tarqiyyah moom seen problème yi moom man li ma koy wax rek si rassemblement bi du loo xam te ne dag garaaw ku ciy dugg moom yaa ciy des rek léegi nga xëy suba gisaan ndax mbirum suñu toog man noonu problème yi si rassemblement bi la nii rek ndax ñu jàppee ko noonu rek te xam ni ñaari kuréel yàgg-yàggam benn la ñuy doon te jàpp naa ne moom itam problème sax wóor faa am waaw te problème yëpp man jàpp naa ne rek si ñàkk a waxtaan mais njiit li muy suñu Youssou moom itam moom discours bi jàpp naa ne moom pour da kaa jégle suñu Youssou ndax yëpp suñu Youssou la doon wax amul problème kon kenn ci waaye suñu Youssou lay waxaat kon nag mbir mi day mel ne suñu Youssou lay doon te Youssou moom nag moo war a mbooloo mu boo fa jiite da ngay uuf ñëpp waxtaan tamit di soxla xalaatu ñëpp kon nag problème bi moom foofu la toll kon nag ñu gën a xamaan ne rek moom du problème boo xamante ne dara la lu garaaw wala nangam mais plainte yi ci dugg rek moo ñu xaw a jaaxal te plainte yooyu ñu tudd après de information bi ñu jot moom ñett mooy ña xam ne ñoo tëgg plainte yi ba moom kii di joxaane moom bokk na ca mu doon mbir moom tamit xaw ma nag nu muy leeraatee waaye plainte bi daal muy juróom ñi nga xamante ne ñoo plainte ñaari kenn ki sax jaw la sant ak ñeneen. plainte boobu am ci ñam bu wax ni juróom ña ko plainte joxaani mi ci la bokk mel ni xam waaye muy problème boobu tamit mën naa ne ku ci tudd rek wala ku ciy dugg rek ñoo ñu def ñun loolu tax bëgguñu ñoo attardé ko dañ ciy wax tuuti li nga xam te ne mooy lii rek waaye xam ne rek moom yàggam ak lu mu taxaw ak lu mën a wax moom jàmm rek moo ci njëkk moo ci mujj kon nag ñoo ngi ñaan rek bu baax yàlla gën a boolewaat seen xol yi boolewaat ànd bi ba ñoom ñëpp ñu àndaat ci jàmm ndax buñ àndee tam mooy doon lu gën ndax bu njëkk dañ daan gis ni kuréel kii Hizbut Tarqiyyah bii muy Daaru Minam bi moom rek moo daan kuréel la xalifa bu sa toog kenn du ñeneen ñi waa Daaru Xudoos kuréel la xalifa yëpp ñoo fekk xalifa mais buñ boolee ba def premier kuréel fan yii sax gis nañ boole bi ndax kii di Abdou Joxaane mi moom mi joxaane ak sëñ Jili Njaay gis nañ leen si kuréel bi nga xam mooy boole ak ñeneen kuréel national ñoom ñëpp ñu bëri sax boole bi gis nañ leen ci waaye loolu mooy la xam te ne soxla nañ ko bu baax mooy boole woon moo ëpp njëriñ kon nag noonu la demee rek waaye boole moom